ngeen wax El Malick gàcce ngaalaama lii la ñu Macky bëggoon. vraiment damay ñëw ci El Hadj Diouf El Hadj Diouf mi nga xamante ne moom la ñu nangu oto bi mu bind wax lu ko neex donc moom xamoon na ne que lu mu yor moomu ko comme xamoon na ne lu mu yor moomu ko da ko waroon a delloo depuis dès le début xamoon na ko moom il a raté ça bi dafa raté addunaam bi yëpp da koo raté dem ci boîte yi dem ci jigéen yi kooku kenn nawloowu ko ndax jeunes yi ndaw yi si boppam sax am nañ dara lu ñu def ci réew mi El Hadj Diouf kenn mënu laa wax ne que lii la investir ci réew mi lii la teg comme emploi pour les jeunes amu fi dara lu mu fi def moom dafa am naqar xol d'une côté war nañ koo comprendre ndax dafa raté vie yom benn gis ay jeunes taxaw xeex seen réew ba moom seen bopp ñu ne ñaar mu ñëwaat encore di ànd ak ki nga xamante ne mooy Amadou Ba ñu duma ko ba jël réew mi loolu moo ko métti ba tey jii muñ ci xol bi waaye dafa war a xam ne que la woon wolli na li fi nekkoon nekkatu fi Sénégal bi day changé day changé ci A wala ci B il faut pas ñuy bàyyi seen diabolisation bi dañoo bëgg ñoom ñu teg ko fële parce que ñun ba ñuy xeex ñoom ñoo ngi yoon ci ay caaxaan di dem ci ay boîte di dem ci foo et puis passeport diplomatique képp koo xamante ne yor na ko dafa war a delloo passeport yi parce que moomuñu ko ay xale yu jigéen yoo xam ne que ci ay série xaw ma seen série yooyu nga xamante ne que suñu doom yi sax buñ ko seetaanee sax bu yàggee sax ñu yàq parce que ñoom ñoo gën a yàq jeunes yi xale yu ndaw yi sax xam nañu sax lan mooy sëy ci seen série yi ñàkk fayda yooyu ah ñoom lan lañ fiy def sax ba buñ leen jox ay passeport diplomate man looloo ma métti quoi c'est ça qui me fait mal ci ay jaaxaan kese lañu nekke woon ci réew mi yàq réew mi ba kenn xàmmeetul sax réew mi doo dox sax ba xàmmee ku baax ki ak ku bon ki ndax ñoom ñii la tey ji jël nañu réew mi tey ji ba bëgg a teg réew mi ci yoon ah ñi ku ci nekk di génn di am làmmeñam pour wax rien que di diaboliser nit ñi bëgg a yàq li nga xamante ne moom lañ doon xeex depuis 2014 ba léegi duñ ko nangu El Hadj Diouf moom na dem toogi ndax ñoom Sadio Mané ñoo ko ëpp jom xale ndaw yu muy àndal ñoo ko ëpp jom Aliou Cissé moo ko ëpp jom moom mi nga xamante ne yor na tey équipe nationale ba yóbbuñu ba ñu jël coupe d'Afrique kookoo ko ëpp jom moom dafa waroon a dem sawi tëddi nelaw ndax amul lu mu waxul El Hadj kii nu mu tudd sax amul lu mu waxul Cissé amul lu mu ko yàqalul parce que loolu yëpp fii la ñu fekk na dem tooge bu nee moom faalewu Diomaye ak Ousmane Sonko moo ko faale est-ce que Ousmane Sonko da koo lijjante xamu ko sax lijjantewu ko sax ndax jéemu koo xam Ousmane Sonko mu ngi nawloo ci liggéeykat ak jom ak ku jub Ousmane Sonko ñooñu lay nawloo mais pas fookat yi ñoom ay caaxaankat lañ foo rek la ñu xam bu ñu sañoon tey yi Diomaye ak Sonko tey fu ñu nekk nii duñ fi nekk parce que ñoom ñoo gën a bëgg suñu souffrance ñoom li ñu nekkee woon ci réew mi loolu la ñu bëggoon dañoo bëggoon ñun ñu torox mais yàlla dafa ñoo bëgg ba jox ñu Ousmane Sonko ak Diomaye pour réew mi dañ koy teg ci yoon jubal ak jubante kese la ñu woote ci réew mi ku bëggul nag nga génn réew mi c'est ça ku bëggul rek nga génn réew mi fii ku fi génn defan rek dañuy génn toroxal la wax la yàqal la lu mel ni xamee loolu dafa war a def te may nit ñuy jàmm te képp koo xamante ne mu ngi yor passeport diplomatique nañ ko delloo Diomaye ak Sonko nañu récupérer lépp il faut pas ñu bàyyi kenn mu yor loo xamante ne nguur gi moo ko moom état bi moo ko parce que lépp daf ñoo ko war a moom voilà ñun jégg yow macha allah am na solo toujours am na solo mais li ñuy wax rek gis nga Sénégal ba tey gëmuñ ne réew mi changé na te réew mi day changé par la force loolu mooy dëgg ba tey mënuñu gëm ni Sénégal dafa changé te man loolu moom métti si yenn su ma déggee yenn yi di wax parce que yenn yi di xew rek di jël di yóbbu ko foo xamante ni kenn xamul lan la parce que man mënuma comprendre ni yoroo benn fonction si biir état yoroo benn chose boo xamante ne diplomate moo la ko ma ñu yëkkati passeport diplomate di la ko jox mais est-ce que loolu jaadu na Léna Gueye lan la defal état boobu état war a yëkkati passeport diplomatique jox ko en tant que actrice koo xamante ni du film yu bon lay joué du joué lu baax du jàngal xale yu baax du référence ñu yëkkati passeport diplomatique di ko jox mais loolu jaadu na mais suñu réew kan xam nga nag mais Saloum parce que parfois man damay toog ma ni suñu réew ñan ñoo ñu jiite woon ñan ak fan lañ tegoon Sénégalais ak ñun fan ñoom fan lan lañ mais bëgguñu Sénégalais musuñ gëm Sénégal
parce que da ngay xool El Hadj Diouf tey El Hadj Diouf jour la El Hadj Diouf lan la doon def ban fonction yore si biir gouvernement ba ñu war ko yëkkati passeport diplomatique di ko jox di jël yëkkati ay oto yoo xamante ne ay 100 millions lay jël ak 150 millions lay jël di ko jox yoo xamante ne tekkiwuñ dara te am na tey dëkk yoo xamante ne billahi wallahi Saalum boo demee am na dëkk yoo xamante ne amuñu école am na dëkk yoo xamante ne amuñu hôpital poste de santé sax amuñ ko ndox bu ñu naan amuñ ko fu ñu chargé seen téléphone amuñ ko seen xel sax du si dem seen xel dafa xam nga lan moo métti Sénégal ay xale yu ndaw ñoo jóg pour seen réew baax ay mag yu toog ñu ni du fi amee est-ce que loolu ñun daañ ko nangu amul kenn koo xamante ni si ñun amul gis nga ñoom sénégalais lay waxal képp koo xamante ni sénégalais nga directeur sénégalais mooy daw ngay xale bu ndaw dafa am loo xamante ne buñ ko seetaanee duñu ay gor wallahi lazim buñ ko seetaanee duñu ay bu ñu yaakaaree Ousmane Sonko fi mu jaar yëpp ba yegg si fii dina fooyee li ko confiance bi nga sénégalais jox yaa ngi nax sa bopp Bougane Gueye Dany ak koo mënta doon di nga fay impôt par la force parce que Sénégal léegi fay la sant jubal jubbanti la ñu woote fii ku fi jubul dañ lay teg si yoon ak koo mënta doon parce que complexe boobu moo fi amatul nekk milliardaire lu la neex def yor poste yor poste biir gouvernement lu la neex def loolu moo fi jeex loolu moo fi amatul et moo fi jeex te boo fi war a jeex ba faw et képp koo xamante ne sénégalais nga boo gisee lenn loo xamante ne def nañ ko lu dul yoon dañ ko war a dénoncer ak koo mënta doon ak koo mënta dañ ko war a dénoncer parce que trop c'est trop parce que ñun ñoo leen fol nag dañ leen war a encadrer si li ñu nekk parce que ñun ñëpp la ndaw ñi lii pour suñu avenir le doom yeeg suñu sët yeeg suñu sëtaat lii yëpp suñu maam yi buñ ko xeexoon wallahi duñ sonnee nii suñu maam yi buñ ko xeexoon amul mais yow xoolal kan ngay bu sa gis ministère bu nekk si gouvernement Macky Sall événement am wàcc si terrain bi di xool yokk nañ prix wala yokkuñ ko xoolal El Malick li mu def tey dafa jékki-jékki rek wàcc bu marisé wàcc si garage yi di xool yokk nañ prix wala yokkuñ ba pare jël mot sekk ku yokk prix ñu teg la ay daan mais c'est ça la mais loolu lañu bëgg loolu lañu soxla ba pare su ma juumul dégg naa benn information vérifié wu ma ko nag am na benn information bu mu dégg ñu ne comment dire autoroute à péage gratuite la ba tabaski bi passé information boobu foofu ma vérifié ko parce que man bëgguma wax lu ma leerul quoi. non gis naa ko sax mais bëgguma wax lu ma leerul. moo tax ma ne la bëgguma wax lu ma leerul. bëgguma wax lu ma leerul parce que maa ngi koy vérifié maa ngi koy vérifié sànq ba léegi mais gisuguma lu mu war moo tax bëgguma si sore. mais jékki-jékki ministère boo xamante ne ministère am ay ministères yoo xamante ne dañuy wàcc si terrain bi jege askan wi di waxtaan ak ñoom ñun loolu la ñu soxla parce que loolu lañ leen fayee. loolu moo tax ñu teg leen fi tegu leen fi pour ñu doon ay buur yoo xamante ne dañuy torturer seen i doom non loolu dafa war a jaxte day dàq ba faw incha allahu rabbi xaaral ma gàttal rek parce que ñu war a dugg dañoo bëri merci beaucoup frère kontaan naa si yow. merci beaucoup.